bismillahi rahmaani rahim. xam ngeen ni yàlla bi mu bindee mbindeef yépp moom yàlla moo bind mbindeef yépp, moo bind nit, bind jinne yi, bind malayka yi, bind jur gi, bind àdduna, bind asamaan yi, bind lépp. ba muy door a bind doomu aadama nag xam ngeen ne dafa wax malayka yépp na ngeen ñëw sujjóot fi kanamam, mooy màggal ko, jox ko cër. malayka yépp la dajale ne leen kaay leen sujjóotal doomu aadama. mooy wa id qulna lil malaikati isjudu li aadama fa sajadu illa iblis aba wastakbara wa kana min al kafirin wa qulna ya aadamu uskun anta wa zawjuka al janna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma. mooy yàlla dafa bind doomu aadama wax malaayika yépp ne leen ñëw leen sujjóot fi kanamam. sujjóot bi sujjóotu teranga la ak worma ak wane ne ñoom ñëpp ñu ngi koy jox cër, ñu ngi koy màggal moom doomu aadama. ka bañoon nag muy ki ñuy wax iblis, bañ gim bañ yàlla da ko dàq ci yërmandeem. yàlla nettali na lam waxanteeg moom ci alxuraan, wax na ne dane ko faxruj minha, génnal yow tey dàq naa la. te iblis kat wax nañ ni kaw suuf si mënoo fee teg sa baaraam lu toll nii, maanaam sa loxo mënu ko teg foo xam ne laaloo fu mu sujjóot. wax na ne jaamu na yàlla lu ëpp juróom-ñaar fukki junni at ak nangam. bi ko yàlla waxee kaay jox cër doomu aadama, màggal ko, mu lànk. ci la ko yàlla génnee faxruj minha fa innaka rajim wa inna alayka laanata ila yawmi ddin. tegut yëmut ci dàq ko rek, waaye da caa boole rëbb ko rëbb moo xam ni dog ila yawmi ddin du dog. mooy ila yawmi ddin mënatoo am sama yërmande yow iblis, ndax li nga lànk sujjóotal doomu aadama. iblis ñaan ko dara ne ko fa anzirni ila yawmi yub'asuna, dama bëgg nga bàyyi ma fi nag ba keroog bis penc di taxaw na ba àdduna bi tukki. bi mu ko ñaanee loolu moom iblis suñ borom may ko ko, qaala innaka min al munzarina ila yawmi al waqti al ma'lum. da ngeen seetlu foofu yërmaane yàlla ba tey. iblis moom la yàlla gën a mere ci jaam ñi, te teewul bi mu ko ñaanee fii gis nga mu may ko li mu ko ñaan. iblis wax ko ne ko nag incha allahu mbindeef yi nga xam ne ñoom nga teral nii muy doomu aadama yi, fonk leen ba nangoo ku juuyoog ñoom, duma leen bàyyi ci seen jàmm. dinaa leen dikke ci wet gu ne di leen moyloo yàlla ak di leen fàttaloo sa xéwal yooyu nga leen xéwale. yàlla teewul aadama, sayidna aadama, xam ngeen ne da ko wax ne ko yow dëkkal àjjana, uskun anta wa zawjukal janna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma. maanaam biir àjjanaa ngi nii, xéwal yaa ngi nii, lu leen neex def leen ci biir àjjana. ci loolu xam ngeen ne suñu borom yëmut ci jooju teranga. bi mu ko bindee ba noppi dafa wax ne ruuxam, ruux goo xam ne ko askan ci boppam la def ci biir doomu aadama. li wax ne fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi. maanaam ruux ak suñu borom du lu woyof. loolu nag tekkiwut ne maanaam daray bokkaale dekku ci, wala jëmmi yàlla ja subhanahu wa taala taxul ñu wax, waaye ruux goo xam ne yàllaa ko sàkk def ko ci biir doomu aadama mu wuuteeg ruux yi nekk ci yeneen mbindeef yi ci des yëpp. ruux gi nekk ci doomu aadama dafa jege yàlla te bàyyi ko ca pays yu kawe ya fa sunu borom tabaraka wa taala, wuuteeg yeneen ruux yi nga xam ne moo nekk ci yeneen mbindeef yi, xar yeeg bëy yeeg yi ci des. loolu it di teraanga ju rëy, mooy mu bind la jël ak ruuxam moom sunu borom goo xam ne ko askan ci boppam. xam nga ku toll ne sunu borom màggaayam bu ne sama ruux laa def ci yow, loolu lu rëy ngi noonu. te loolu wax na ko lu bare bare ci alxuraan. yëmut ci loolu, mbooleem li mu bind lépp da ko tàggatal doomu aadama. wax na ci alxuraan ne allahu alladi xalaqa alsamawati wal arda wa anzala min alsamai maan fa axraja bihi min altamarati rizqan lakum. maanaam yàlla moo bind asamaan si, bind suuf si, ni ndox mi di tawe tëralin woowu moom moo ko tëral. système bi mu def ba ndox di taw waxtu ne di wàcc ci suuf si, di rogalaat dem ca géej, jant bi tàppe ci, dañu am saxaar si dem ci asamaan si, mu doonaat ab taw wàcc ci kaw suuf si. loolu yàlla moo ko tërale noonu. neen dama ko def nag rizqan lakum,
mu nekk xéewal ak wërsëg ci yéen boo xam da ngeen koy xéewloo wa saxara lakumul fulka li tajriya fil bahri bi amrihi masalan xeeti gaal yi itam maa leen ko tàggatal gaal du dara lu muy aw dénk yow doomu aadama ji boo taxawee ci kaw ndox mi da ngay dugg ci suuf ci ndox mi yàlla nag def dénk woowu mën a taxaw ci kaw ndox mi may la yow doomu aadama nga mën a dugg ci dénk woowu muy gaal gi dox ci biir ndox mi fu mu la neexee jën yi ci biir it lu la ci neex jàpp di xewlo danaa ci agsi léegi yémul ci loolu wa saxara lakumu samsa wal qamara daa'ibayni yàlla tàggatal la jant bi itam jant bi yàlla nu ko tàggatal muy loo xam ne mënta ñàkk ci kaw suuf fi ne jant bi bu amutoon wala ceeñeer yi muy yónnee tey bu taxawoon ay fan ñi nekk ci suuf si yëpp dañuy faat ndax bu suuf si day way def glace ndax ceeñeer yi moo tax nu man fe nekk jant bi bari na lum nuy jariñ nun doomu aadama ndax xam ngeen ne itam xeeti meññet yi sax ngir mu meññ mel na mu war a mel loolu jant bi da cee am lum ci def lu am solo kon yàlla moo nu tàggatal jant bi yëmul ci loolu tàggatal nu itam weer wi wa saxara lakumul layla wan nahaara yëmul ci loolu guddeeg bëccëg it yàlla tàggatal na ko ñun doomu aadama mooy fi mu ne bu guddi amutoon bëccëg rek am foo dalloo doo ko am loolu yàlla wax ci alxuraan su fekkoon itam bëccëg rek am nga xam ne bu fekkoon guddi rek am nga xam ne bëccëg amut it waa loolu niitoo ak doo xam li ngay def lu mu doon ndax lépp di lëndëm këris yàlla tàggatal nu nag guddeeg bëccëg muy am léeg-léeg mu am waxtu woo xam ne waxtu noppalu la muy guddi am waxtu woo xam ne waxtu dox ay soxla la ak lijjanti loo xewloo ak loo yóbbu sa njaboot muy bëccëg wa aataakum min kulli ma sa'altumoo mboolem lu ngeen bëgg rek wala lu ngeen di sàkk wala lu ngeen yittewoo yàlla jox na leen ko moo tax mu teg ci ne wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha masalan xéewal yàlla yi bu ngeen ko doon jéem a wàññi ak a jéem a lim du ngeen ko man yëmul ci loolu bërëb yu baree bari ci alxuraan gis nga wala naama xalaqaha lakum jur gii nii yàlla la ko tàggatal bind ko ngir yow sàkk ko ngir yow ngir nga di ci xewlu te xam nga ne jur gi am na ci yoo xam ne ñoo la ëpp doole fuuf masalan nag moo la ëpp doole yow doomu aadama fuuf waaye yàlla tàggatal na la ko nga mën koo jàpp di ko jëfandikoo di ci bay di ci def say soxla di ci rat soow ak meew di ko naan doo yem ci loolu bu la neexee nga rendi ko ak lekk te yéen a bokk borom même borom yéen a ko bokk yéen a bokk benn daraja ndax yàlla la sàkk yàlla tàggatal na ko moom jur gépp nag fiha dif'un lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha taakuluna wa lakum fiha jamalun xiina turixuuna wa xiina tasraxuuna wa taxmilu athqaalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqi lanfus yàlla tàggatal la jur gi ñu nga mën di ci war di ci sëf say bagage fu la neex nga dem ci àdduna inna rabbakum la raufur rahim wal xayla wal bigaala wal xamira li tarkabuha yàlla defal la fas yeeg mbaam yeeg lu la ci neex war lu la neex takk ko saret gis nga li xew le nga xam ne gaa ñi saret lañ koy takk yor seenu xiir di dóor yu metti yàlla la ko tàggatal yéen bokk benn borom gënewoo ko dara yow da ngay doomu aadama muy aw fas rek nga war ko yàlla yëmul ci loolu huwa alladi anzala min as-samaa'i maa'an lakum minhu sharabun wa minhu shajarun fihi tusimuna masalan yàlla defal leen ndox mi moo xam ni dafa yem ci seenu bëgg ak seenu naan fi mu ne ndox ni nga koy gisee nii muy woyof ci sa kanam ak yomb ci sa kanam boo ko amutoon ñetti fan moom ndox kenn du xam looy nur te sa yitt jëpp ci wut lay ne yàlla jàpp ndal la ko nag mu yomb la te it diisut bopp fi ne bu gënoon a diis moom qualité ndox mi comme diw doo ko mën a naan bu gënoon a woyof bu ëppit loo ci naan du la doy yàlla def ko ba mu tolloog sa bëgg ak li baax ci yow moom ndox nga di ci naan weesu maanaam ñu di ci suuxat garab yi itam jur gi nga yor di leen sàmm bëgg buñ màggee nga xewloo leen jur googu ci ñoom ci garab gi nga xam ne moom nga suuxat ndox mi ci lañ xewlu mooy minhu shajarun fihi tusimuna yumbitu lakum bihi zar'a wa zaytuna wa naxila wal a'naba wa min kulli thamarat
yàlla defal la lépp di ñor mbay mi lépp mu di ko ñoral ngir yow doomu aadama di la ñoral xeeti raisin yi xeeti tàndarma yeeg xeeti fruits yi xeeti légumes yi yëpp meññet yëpp yàlla defal la ko yow doomu aadama nga mën koo jëfandikoo nu mu la neexee loolu wax na ko ba tey ci alxuraan yi mu leen tàggatal mboolem mbindeef yëpp xam ngeen ne yàlla da koo tàggatal doomu aadama am na ci yoo xam ni dañ lay liggéeyal te doo ko yëg am yoo xam ne yaay dem jëfandikoo ñu doog laa mën a liggéeyal géej gi gis nga wa saxara huwa alladi saxara al baxra li taakulu minhu laxman tariyan wa tastaxriju minhu xilyatan talbasuunaha masalan géej gi tey jën yi ñuy jëfandikoo ak xéwal yu bare bari ci li ñuy lekk ci géej gi lañ ko jël yàlla tàggatal la ko ba nga mën a dugg ci biir géej jël ci xéwal yi ci ne yépp di ko jëfandikoo nu mu la neexee wa alqaa fil ardi rawaasiya an tamiida bikum maanaam suuf si nga toog fi ne mi ngi ci daw bu xiir waaye yow yëgoo ko li ko tax mooy ay montagne la ko téye comme pont ni muy téye aw dénk ba nga xam ne du ratax noonu la montagne yi téye suuf si ba suuf si yow boo ci nekkee doo yëg ne mi ngi daw fekk daw bu xiir ci la nekk loolu lépp yàlla defal la ko yow doomu aadama defal la ak njaboot defal la ay doom defal la kër ngay solu ni mu ko waxee ci alquran jaala lakum mimma xalaqa zilaalan wa jaala lakum min aljibaali aknaanan wa jaala lakum sarabila taqikum alxar wa sarabila taqikum basakum yàlla defal la nga mën a ay ker yoo xam ne danga ci mën a noppalu ci kaw suuf defal la fooy mën a dugg di fa noppalu ay néeg wala ci biir montagne yi ñu di ko gas am yoo xam ne ñu ko gas di ko def ay kër wutal la mbubb mooy sol yow doomu aadama jur gi ci des xam nga amuñu ko mu mujj sax loolu wax na ci lu bari bari ci alxuraan waaye dafa mujj wax ne wa saxara lakum ma fi samawati wa ma fi lardi jami'an minhu lépp li nekk fi kaw suuf ak lépp li nekk ci asamaan yi yàlla tàggatal na la ko yow doomu aadama nga di ko jëfandikoo nu mu la neexe wa asbaxa alaykum ni'amahu zahiratan wa batinatan muy ay xéewal yoo xam ne dala ko sotti yenn yi fës na ba nga gis ko yenn yi gisoo ko yëmul ci loolu moom suñu borom dafa wax ci alxuraan ne da la teral teraanga jim la teral ni da ko wax ci alxuraan te lii may wax ni yéefar yeeg jullit ñi ñëpp ci dugg maanaam ñëpp dugg ci lii may wax ni teraanga ji ni yéefar rek jullit ñëpp ci dugg maanaam teraanga jim teraangal doomu aadama jimmi doomu aadama rek en tant que doomu aadama la ko defal mu wax ci alxuraan ne wa laqad karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxar wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdilan masalan yàlla dafa teral doomu aadama jox leen suuf si ñu dëkkee ko di leen wërsëgal xeeti xéewal yoo xam ni kenn mënta xam tolluwaay ba ci bariwaay def leen ñu gën ñu bare bari ci mbindeef yi ci des yëmut ci gën leen waaye dañ leen a jox séerub nos ñoom ñe yeneen mbindeef yi doomu aadama di leen giidee di leen wëlbati fu mu leen neex fu ko neex jëmee den yëmut ci loolu moom suñu borom dalaa jox li gën a kawe ci àdduna muy am xel yow doomu aadama boo seetloo di nga gis ni li ma waxoon léegi maanaam aw yëkk muy nag moo la ëpp doole fuuf ndax béjjënam yooyu bu mu la ci jam nga faat yàlla jox la xelum nag xel moo xam ne ci ngay mën a tàggate nag wi ba mën koo jëfandikoo di ci bay di ci naan am soow di ci dox say soxla di ci sëf say bagage di dem ak a dikk te bu la neexee nga rend ko lekk mënoo daw fi ne ni fas mën a daw fas la gën a gaaw fuuf waaye yàlla jox na la xelum tàggat fas woowu ba di ko mën di jëfandikoo di ko war di dox say soxla dem ak a dikk fi ne lu mel ne gileem moo la gën a mën a muñ ab coona gileem dafa ko mën a muñ ab coona xam ngeen ni gileem wax nañ ne mën naa toog ay semaine te du lekk ndax biir bi da ci denc fi ne lekk bu bari lu mat 40 kilos yi lekk ak 120 litres ndox muñaayam boobu nag yàlla tàggatal ko doomu aadama ba mu jëfandikoo am xel mi mu ko jox ci la jëfandikoo moom doomu aadama ba di jël gileem di dukkeek moom ci àll yi nga xam ne ndox amu fa àll yu sori sori coono boobu bépp gileem gi di ko yëg te yow doomu aadama yi doo yëg coono yooyu yëmut ci loolu doomu aadama xam ngeen ne mënta naaw ni ke
picc yi ni ñuy naawee dem fu leen neex waaye yàlla defal na ko xel moo xam ni sukkandiku na ci ba liggéey loo xam ne day naaw ni picc yi di ci def ay soxlaam fu ko neex dem. doomu aadama xam ngeen ne yurut ay seel wala gaynde ni mu amee doole mën a jàpp lu ne bu la nee nikk doo rëcc loolu doomu aadama amul jooju doole waaye yàlla defal na ko xelum mën a liggéey ay ngànnaay yoo xam ni kum ko dóor doo jóg gaynde moomu nga xam ne moo ëpp ñëpp doole fi ne fu ko doomu aadama ne tëll fital fi ne du jóg xam ne yàlla defal la yow sa bët yi dafa li muy gis dafa day tuuti mooy dafa am yu sew yoo xam ne yu sore sore la yoo xam ne doo gis biddew ya gën a sori fi ne mën a ko gis am na picc yoo xam ne nag lu mbir sori sori dañ koy séen dañ koy réyal ci seen kanam picc ya xeetu picc yi yow doomu aadama nag yàlla defal na la xelum nga mën a liggéey jumtukaay bi ñuy wax microscope di ci xool lu sore sore sori loo xam ni sa bët yi mënu fa àgg nekk noonu it mënoo jegeñal lu sori maanaam mënoo jegeñal lu sori ci sa bët waaye yàlla defal na la xelum liggéey yow doomu aadama loo xam ni day jegeñal lu sori nekk noonu suñ borom yëmul ci loolu dafa sa yaram wi ni mu ko bindee da ko mooñaale ak kaaraange goo xam ne moom la ñuy wax al manaa ci arab yi manaa boobu moo lay aar ci mboolem virus yi nekk ci jaww ji xam nga ne jaww ji ay doomi jàngoro da ca bari ak ay virus ak yoo xam ni mën naa rey nit waaye yàlla dafa bind ci doomu aadama li ñuy wax manaa loo xam ni mooy tax xeeti wéradi yi nekk ci jaww ji du agsi ci yaram loolu fi ne ñi amee sida xam nga ne manaa boobu lañuy ñàkk suñ ko ñàkkee feebar bu ñëw dee dugg ci seen yaram nestu ñu bari ay feebar faat yàlla nag moo ñaale doomu aadama yëpp ak kaaraange googu yëmul ci loolu yàlla def la yow booy doog a judd doo mën dara doomu aadama buy doog a judd du mën dara dañ koy defal léppam ndax liir lay doon liir xam nga mënul dara waaye yàlla def ci xolub ndeyam yërmande joo xam ni day jéggi dayo nga xam ne yaayam yittem yëpp mooy liir bi nekk ci jàmm di ko toppatoo guddi léeg-léeg du nelaw ngir toppatoo ko muy yuuxu di ko sonal coono boo xam ne bu fekkoon yaayam amul jooju yërmande ci moom day faatu maanaam nit ci moom bu fekkoon judd na te yaayam amul ci moom yërmande ji nga xam ne moom la yaayam am day faatu xeeti xéwal yi ma waxoon léegi yëpp nga mën koo dajale xeeti togg bu ne am na léegi yëpp di ay xéwal yoo xam ne yàllaa ko jàngal doomu aadama moo ko toqal ci xelam xam nga doomu aadama li muy jëf lépp mi ngi bàyyi ko ci li toq ci sa xel nekk noonu it xeeti gàncax yi nga xam ne dafa rafet ak yi nga xam ne dafa am ay meññet yooyu yëpp yàlla tàggatal la ko mu nekk ci say service suuf si itam mu def ko ba mu dëppoog sag noyu xam ngeen ne nun doomu aadama yeneen biddiw yi nu gën a jege mooy yeneen planète yi benn bu mu ci mën a dëkk amul ndax moom lim soxla fi mu ne moom la garab yi di sànni moom it li muy sànni moom la garab yi soxla fi ne garab yi buñ fi jóge woon ci suba sa doomu aadama yi faatu oxygène lañ soxla ñun doomu aadama moom la ñu noyyi garab yi ñoom li ñuy wax gaz carbonique yi ñoom lañ soxla buñ génnee oxygène bi ñun doomu aadama ñu noyyi ko ñun buñ génnee li ñuy génne nga xam ne baaxul ñoom ñu noyyi yooyu yëpp yàlla tàggatal la ko ba mu yem ci yow yàlla defal la itam nga mën a denc xam-xam yu bari ci sa xel te loolu boo seetloo da nga yëg ne denc ko fa yàlla la ko fa bàyyil fi mu ne li nga mokkal ni même alxuraan ji nga mokkal ni da nga yëg ne denc nga ko boo ko bëggee fàttaliku yëg ne yaa ngi koy fàttaliku waaye amoo garanti ci ne maanaam mënta dem mën nga xëy suba tari fii rek dootoo xamante dara ci li nga wax di gàgg ñu lay gàggante maanaam xam-xam yëpp noonu la demee itam yàlla ci moo la ko fa téyel saa yoo ko bëgg a fàttaliku mu indi la ko nga gis ñoo xam dañuy ndamu jaay man sëñ bi xam-xam moom li ma ci am wane fekk yow amoo xam-xam yàlla la téyel mbir mi te waxtu ne moo la koy génne laat ba nga gis ko ci sa xel di ko ñëwaat benn bis mën nga xëy suba dootoo xamati dara kattan gi nga am noonu la kattan gi nga am it mayoo ko sa bopp te ne dangaa nekk xale léegi nga nekkee xale amoo benn kattan lépp dañ la koy defal nga yëg ne yaa ngi am kattan ndànk-ndànk di nekk xale ni di nekk xaw a mag ba nekk li ñuy wax waxambaane ba jóge fa nekk mag ba sa kattan dem ba ci njobaxtan la nga gis ni kattan gaa ngi wàññi ko waat di seey ndànk-ndànk di dem ba nga dellusiwaat mel ne xale nga xam ne lépp lañ la koy defal
nga mujj ay ab dokk ngay yor di ko sukkandikoo ngir mën a dem fu la neex foo bëgg maanaam mujj nga tëdd ci lal bi doo mën dara ba keroog ngay faatu nga gis ne kàttan gi kon dem na ba ci ñoo waxtaan la jeexaat te yow bi muy ñëw yëgoo ko te bi muy demit mënoo ko fekkee kon yow yàlla moo la defal kàttan googu waxtu ne moo la yónnee kàttan li may misaal lu bare bari muy masalan wax ji ñuy wax nii noonu la demee yow ni li ngay def ba wax xamoo ko da ngay yëg ne rek bëgg ngaa wax yaa ngi wax li nga bëgg a wax it gaañaa ngi koy dégg ñoom it ñi ngi wax ngay dégg waaye xamoo nooy def ba wax nag xéewal la goo xam ne waxtu ne yàlla la ko yónnee maanaam mi ngi gën a leeral ci nelaw doo ci def lu may dem ba nelaw yi jot nga tëdd gëmm say bët ne sut nga yëg ne nekkoo fi boo dee ba noppalu jëkk yëg ne ñëwaat nga maanaam yow yóbbuwoo nelaw yi indiwoo ko yàlla moo la ko yónnee waxtu ne itam boo dee ba sonn mu yónnee lay nelaw am waaye la ay nelaw boo dee ba noppalu mu jëlaat nelaw loolu xéwal la goo xam ni tey boo amul ñetti fan yoo xam ne nelawoo rek kenn du xam looy wax maanaam wala looy nuru ni nga noonu li ngay lekk fi ne noonu la demee mais xéwal yi ngay lekk nii da ngay dugal sa gémmiñ rek gis ne sa bëñ yi yaa ngi yëg ne ñu ngi koy dëgg ba mu mokk ñu doog ko jàllale loolu mënoo koo expliquer nan nga koy defee fi ne xamoo noo koy defee fi ne da ngay boole maanaam yàpp nga dugal sa gémmiñ bëñ yi di dëbb yàpp wooyu bàyyi fi làmmiñ bi te làmmiñ yooyu yàpp ñoo jaxasoo ci biir loolu xéwal gënu ko rëy yooyu ci xéwal yu mag yee mag ci la bokk muy dem suñu borom yëmul ci loolu ci alquran wax nanu wax yi ni yërmaane yoo xam day wax ne man in allahu latifun bi ibadihi maanaam yàlla dafa yërëm jaam ñi yitteem du dugal leen sawara inna allaha binnaasi la raufun rahim yàlla dafa yërëm nit ñi yërmaane ju kenn xamu nu mu toll kataba ala nafsihi rahma yërmaane la bind waral ko ci boom yàlla dara waru ko waaye moom moo bind waral ci boppam ne yërmaane lay doxe yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra yàlla lim leen bëggal yéen jaam ñi doomu aadama yàlla lim bëgg ci yéen mooy lu jàppandi rek la leen di teg dara lu jafe tegu leen ko te bëggalul leen ko itam yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra dara lu jafe lu mu leen bëggal amul mboolem lu mu leen digal day loo xam ni dafa baax ci yéen lu mu leen aay itam dafa bon ci yéen waaye dara loo xam ne lu mett la wala loo xam ne da ko teg ngir mettital leen amul yemul ci loolu day wax lu bare bare ne wallahu yuridu ay yatuuba alaykum yàlla da leen a bëgg a jéggal waaye bëggut ngeen am ay bàkkaar di loru yemul ci loolu yuridullahu ay yuxafifa ankum yuridullahu ay yuxafifa ankum yàlla da leen a bëgg a woyofalal ba li ngeen def lépp woyof ci yéen mboolem leen yàlla sant day loo xam ni lim lay jural ci xéwal yow doo ko xam waaye dara gënu ko di ëpp ko ci yow solo ci li la yàlla sant yëpp mën naa ci joxe misaal masalan li yàlla aaye mën na jël leen rek lu mel ne tey njaalo xam nga doomu aadama baat ne xam da koy jañse ci fu mu gisee soxna soo xam ni maanaam xemmeem na ko day bëgg a am ak moom ay relation yàlla aaye la nag koo gis nga am ak moom nga seq ak moom dara ne la léegi boo demee ba bëgg soxna nga takk am na ñoo xam loolu mënuñu ko dégg dafa am benn ay bu ma sa ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko man kat dama bëgg nga may njaaloo ndax kat yem ci benn soxna ñaar yooyu mënuma ko xam nga ni yonente bi loolu dara am daa am ñoo xam ne dañ daa jébbalu ci yonente bi di ko sart am na ko xam ne dañoo ne ko man na maa jébbal waaye lenn laa ci mënta boole muy joxe asaka daal mënuma ko joxe dara sama alal mënuma ko yonente bi ne ko baax na am na koo xam ne sax dana ko man woor gi laa mënul woor man na may jébbalu waaye bu weer wi ñëwee may woor loolu laa ci mënta boole yonente bi ne ko baax na jébbalu rek yonente bi ba ma saa ñëw dalaa ne tuubal rek yow kii nag loolu la ko wax dana ko dama bëgg nga may njaalo bi mu ko waxee saxaaba yëpp nar a ub gémmiñam ne xaaral kenn ku ne bëgg a roppi sa jaasi bëgg ko duma yonente bi ne bàyyi leen ko ne ko jege si
mu jege si yonent bi ne ko waaw bëgg nga ku njaaloo ak sa yaay mu ne ko déedéet wala gis nga bëgguma ko mu ne ko yow fi ne koo dem di njaaloo moom kooku yaay lay doon ci kenn li nga bañal sa bopp nga ko war a bañal ñi ci def ne ko bëgg nga ku njaaloo ak sa rakk ju jigéen mu ne ko déedéet mu ne koy bëgguma ko mu ne ko koo dem di njaaloo itam rakk lay doon ci kenn ci benn nit ne ko ndax bëgg nga ku njaaloo ak sa mag ju jigéen mu ne ko déedéet mu ne ko koo dem di njaaloo itam jigéen joo dem di seq ak moom dara mag lay doon ci genn góor te ni nga ko bañale sa bopp nga ko war a bañale ñi ci def ne ko ndax bëgg nga ku njaaloo ak sa bàjjen mu ne ko déedéet ndax bëgg nga ko njaaloo ak sa yaay ju ndaw mu ne ko déedéet noonu la ko yonte bi topp lu mu wax mu ne ko déedéet yonte bi nag ne ko ni nga ko bañale sa bopp noonu nga ko war a bañale ñi ci def te keneen koo dem di njaaloo itam lenn lay doon ci ñooñu ci ñeneen ci keneen ci misaal loolu yàlla lim la aay lépp noonu la dem day loo xam ni baaxut ci yow wala mu nar a lor keneen yàlla aay la ko yàlla da bëgg nga wut soxna boo ci amee doom di leen dundal di leen faj buñu wéree de boo njaaloo nag moom la ngay def boo ca noppee dem kooku bu amee doom ji tumuranke kenn du ko yor bu feebaree kenn du ko faj loolu la yàlla bañ kon yow da ngay faj sa soxla waaye yaa ngi lor ay mbindeef loolu la yàlla bañ moo tax yàlla wax ne yuridullahu ay yuxafifa ankum am na feneen foo xam dafa wax ne maa yuridullahu li yaj'ala alaykum min xaraj yàlla dara lu leen di xatal maa mu leen di mettital bëgg ko ci yéen walakin yuridu li yutahhirakum yàlla leen a bëgg a laabal setal leen sellal leen wala yutimma ni'matahu alaykum xéewalam la bëgg a sotti ci yéen wala la'allakum tashkurun ndax ngeen sant ko sant rek la bëgg ngeen sant yëg ne moo leen defal xéewal yi loolu rek la yàlla soxla ci yéen waaye doomu aadama moom xam ngeen dafa dëgër bopp ci alxuraan léeg-léeg suñu borom yedd ko yedd yoo xam ne képp ku koy jàng te bàyyi ko xel seetantal maanaam yi da ngay am kersa fi nga toog suñu borom léeg-léeg ci alxuraan lay wax ne afatattaxiduunahu ba waxee ne iblis yéen maa ko dàq ngir yéen iblis dama ko sant mu ñëw jox leen cër su jootal leen warmaa leen mu lànk ma dàq ko ngir bañ gi mu leen bañ a warmaal yéen doomu aadama yéen na ngeen xëy suba bàyyi ma fi man yàlla dem fekk iblis di ànd ak moom afatattaxiduunahu wa durriyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu maanaam iblis yéenub noona boole ci biisa lil zaalimiina badala li ngeen def xamu leen ko maanaam yéen iblis maa ngi ko dàq ngir yéen da leen a bañ a jox cër bañ leen a warmaal su jotal doomu aadama mu lànk ma dàq ko yéen doomu aadama nag ngeen wëlbati ko topp iblis moom ma dàqoon ngir yéen bàyyi ma fi man yàlla ci alxuraan wax nañu ba tey ne iblis moom ngeen topp de moom yaidukum asheytaanu yaidukumul faqra wa yaamurukum bil fahshaay bis boo ko toppee ak ñàkk rek la jëme maanaam ak ñàkk rek ci la jëme ak it aw ñaawteef rek lay digle itam lu bon rek wallahu yaidukum maghfiratan wa fadlan wallahu waasiun alim yàlla mii ngeen fi bàyyi nag moom lu baax rek ak jéggal leen rek la leen yéene yëmul ci loolu moom suñu borom fi ne jaam bi lu ay bàkkaaram bari bu ñëwee toog ne ko jéggal ma waxuma ne mu jéggal ko waaye da ciy bëgg moom yàlla ci ñëw gi nga ñëw yonente bi da ko misaal ci waajoo xam ni dafa nekk ci àll bi yor ay bagaasam yépp def ko ci gileem nee na dem ba yàgg fekk mi ngi dem ba ci digg àll bi digg mandi nga xam ne ay garab yu fatt yi nga xam ne fenn jegewu ko benn dëkk jegewu ko mu wàcc di faj soxlaam rek gileem gi dem ak bagage yak lekk gaak naan nga yépp nee na waa ji jaaxle loolu wër mënta fexe ba gis gileem gi ba mu sonnee ba sonn nag mu ne daal naa tëdd ci garab gii faatu fi mu nekk sama bàmmeel ndax daal fi de mënatu maa dem àll bi fat ci xaw ma fu ma jëm te gileem gi ma waroon mi dem na nee na fi mu tëdd nii di xaar dee ne suut mu ne xelat yem ci gileem gi mu bagage yaag lekk gaak naan nga yëpp nekk mu bëgg ba ne yàlla yow sama jaam man sa borom maa ngi lay sant yonente bi alayhi salaam nee na waa ji noonu mu bëggee noonu yàllaa koy raw bis boo ñëwee ne ko jéggal ma mi nga boobu mbégte mu ëpp moomu la afraxu la yonente bi wax lallahu afraxu maanaam yàllay gën a bég waajooju mbég moom am yàlla koy gën a bég ci saa yoo ñëwee ne ko jéggal ma innahu huwal ghafur rahim man ab jéggalekat laa déet yërëmekat wa anibu ila rabbikum moo tax gaaw leen dikk tuub leen gaaw ñëw leen wa aslimu lahu
min qabli an yaatiyakum al azabu summa la tunsaruun gaaw leen dikk bala ngeen a faatu loolu mooy gàttal gi. am na ku ñuy wax Malik ibnu Dinar ku ñu xam la ci gaa yu baax yi nga xam ne fu ñuy wax waa ju baax tudd ko ci aarifuna billahi la bokk. wax nañ ne moom ab policier la woon ab policier la woon boo xam ni da doon nekk ci marché bi di fa wattu. benn bis mu gis ñaar ñuy xuloo ñaar ñuy xëccoo fekk Malik nee na booba lenn lu baax moom dawuma ko def lu yàlla aaya rek daanaa kene tey lenn lu baax dawuma ko def daal lépp lu yàlla aaya rek maa nga ci woon. waaye ne benn bis ci marché bi la gis benn policier benn ñaari gaay yoo xam ni da leen dégg ñu maanaam benn waay boo xam ni dafa ñëw ci marché bi lijjanti lu mu yóbbu këram kër ba am lu mu mën a yóbbu këram fekk moom waaye la joo xam ne ñetti doom yi jigéen da am ba pare yàlla def mu ñàkk yoru dara suba teel nag mu xëy si ci marché bi lijjanti ba am loo xam ne nam na ko yóbbu këram. benn waay dogale ko ak nar koo agressé mooy nar a nongu lim doon yóbbu këram ci doole. Malik nee na ma dégg waa ji yuuxu ba ne ko man de sëñ bi ñetti fan a ngi sama waa kër lekkuñu dara lii maa ngi ko kër yi ba lijjanti ko yóbbu nga nar koo nangu. mais Malik nee na bi ma déggaloo rek ma yërëm waa ji daal di ñëw daal di nangu waa ji ko jëloon ci moom nangu ginnaaw policier la masalan bu ko doon gardé nekk ci waa nguur gi nee na ma nangu li waa ji jëloon delloo ko ki ko jëloon. nee naa bi ma delloo kër ga waaye nee na bi ma ko nangoo ba di ko joxaat dana ko boo demee ba sa waa kër xewlu ba suur nag sa doom yooyu nga wax sa doom yu jigéen na nga leen tudd rek benn waay bu ñuy wax Malik ibnu Dinar ñu ñaanal ko. waaye nee na bi mu nee ba ci kër ga ba julli timis ba noppi daa yëg ci xolam bëgg a julli timis man dawul julli boobu ñu bare mu dem jàpp julli yëg ne itam bëgg naa dëgmal yàlla yëg ne xolam tàmbali naa rëccu li weesu woon lépp foofu la jaaree mujj doon waajoo xam ne ñëpp xam nañ ko maanaam bu ñuy wax gaa yu baax yi di ko tudd. am na ku ñuy wax Fudaylu ibn Iyaad ñëpp xam nañ ko Fudaylu ibn Iyaad ci salaf yi la bokk bu ñu nettali xadiis rek lu ñuy nettali fi ne dañ ko tudd te fekk moom it ak njëlbeenam noonu la demoon moom danaa dogale nit ñi ci àll lu waay yor mu dogale lu jël ko. benn bis la yéeg ci benn miir di sàcc bëgg a sàcc ci benn kër dégg waa ji julli ci guddi gi di tari wax ne alam yaani lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dikrillah noonu waaw yàlla dafa wax ne foofu ne ñi nga xam ne gëm nañ yàlla waaw xanaa jotul ñu ñëw nag wut si ma seen xol ragal ma tiit wut si ma xanaa jotul yàgg na diir bu yàgg nga nekk ci caaxaan xanaa jotul nag nga del si bi mu ko déggee rek ne mu daal waddaat ne cëpp suñu taxaw ne nag aana yaa rabbi maanaam jot na del si na fa deelub ne yaat ku ne xam na ku ñuy wax gaañu baax ñi di ko tudd maanaam ci góor yàlla yi gën a mag ci la bokk. li ma bëgg wax mooy yàlla kenn ku ko rëcc amut te fi mu ne yëmul ci loolu doomu aadama fonkeel gi ko yàlla fonk àgg na ci